yóbbalu suba ci rajo Baol Média FM ngeen ciy ànd ak Seydina Ousmane Sourang muy talaata ak àllarba alxemes ak ajjuma ngeen ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye yóbbalu suba di émission bu am njariñ lool te yitteel bépp jullit yóbbalu suba nag di ngeen ko am ci suba si lundi mardi mercredi yóbbalu suba nag mën ngeen ci am ay waxtaan yu am solo yu aju ci seen wàllu diine dina am ay laaj yu nu teg ci taabal ji képp ku ko gañee di nga am lu ñu la war lool daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 yóbbalu suba yëtteel képp ku am gént wala nga am lu la jaaxal wala nga bëgg a xam sa tabian wala sa rawaan ban sarax nga mën a def ngir mucc ci ay jafe-jafe yow mi bëgg a tukki yow mi bëgg a sanc kër yow mi war a daloo ak yow mi bëgg a sanc place yóbbalu suba yitteel na la toogal sa kër nga woote ci 88 628 19 05 di nga fi jot suñu ñaari kàngam yi bu dee talaata àllarba yaa ngi ciy jot Seydina Ousmane Sourang mu wax la lu leer lu tege ci xam-xam bu dee nag ci alxames ji ba ci àjjuma ji yaa ngi ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye suñu ñaari kàngam yooyu taxaw nañ ngir dimbale askan wi ci seen i njàqare ak seen i jafe-jafe daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 yóbbalu suba nag boroom xam-xam yaa ngi nii émission bu baax baa ngi nii fii lay xewee ci rajo Baol Média FM moytu leen di topp roy du niroog piir te gànj xeeb na gattax te wolof daana faral di wax naan ginaar su reppee day toppim taxan bàyyi ku jëm wala ndoo yóbbalu suba xam-xam bu kenn dul nattable tege ci dëgg te du làmbaatu ñaari kàngam yi nag ngeen di àndal ci yóbbalu suba muy talaata ak àllarba ngeen ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang alxemes ak ajjuma ngeen ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye di ñaari kàngam yu kenn dul nattable seeni xam-xam tegewul ci làmbaatu te lu ñu leen indi rek di ay njariñi neen yóbbalu suba daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 fii lay xewee ci Baol Média FM émission bu baax baa ngi nii te am njariñ lool yitteel képp kuy jullit rek ari kàngam itu leen di topp roy du niroog piir te gañ Baol Média FM yóbbalu suba ci rajo Baol Média FM ngeen ciy ànd ak Seydina Ousmane Sourang muy talaata ak àllarba alxemes ak ajjuma ngeen ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye yóbbalu suba di émission bu am njariñ lool te yitteel bépp jullit yóbbalu suba nag di ngeen ko am ci suba si lundi mardi mercredi yóbbalu suba nag mën ngeen ci am ay waxtaan yu am solo yu aju ci seen wàllu diine dina am ay laaj yu nu teg ci taabal ji képp ku ko gañee di nga am lu ñu la war lool daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 yóbbalu suba yëtteel képp ku am gént wala nga am lu la jaaxal wala nga bëgg a xam sa tabian wala sa rawaan ban sarax nga mën a def ngir mucc ci ay jafe-jafe yow mi bëgg a tukki yow mi bëgg a sanc kër yow mi war a daloo ak yow mi bëgg a sanc place yóbbalu suba yitteel na la toogal sa kër nga woote ci 88 628 19 05 di nga fi jot suñu ñaari kàngam yi bu dee talaata àllarba yaa ngi ciy jot Seydina Ousmane Sourang mu wax la lu leer lu tege ci xam-xam bu dee nag ci alxames ji ba ci àjjuma ji yaa ngi ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye suñu ñaari kàngam yooyu taxaw nañ ngir dimbale askan wi ci seen i njàqare ak seen i jafe-jafe daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 yóbbalu suba nag boroom xam-xam yaa ngi nii émission bu baax baa ngi nii fii lay xewee ci rajo Baol Média FM moytu leen di topp roy du niroog piir te gànj xeeb na gattax te wolof daana faral di wax naan ginaar su reppee day toppim taxan bàyyi ku jëm wala ndoo yóbbalu suba xam-xam bu kenn dul nattable tege ci dëgg te du làmbaatu ñaari kàngam yi nag ngeen di àndal ci yóbbalu suba muy talaata ak àllarba ngeen ci ànd ak Seydina Ousmane Sourang alxemes ak ajjuma ngeen ciy ànd ak Oustaz Diagne Faye di ñaari kàngam yu kenn dul nattable seeni xam-xam tegewul ci làmbaatu te lu ñu leen indi rek di ay njariñi neen yóbbalu suba daañu leen ubbil ligne bi ci 88 628 19 05 fii lay xewee ci Baol Média FM émission bu baax baa ngi nii te am njariñ lool yitteel képp kuy jullit من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك
على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما عونك يا محين وبك نستهين الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فهذه سعادات المريدين في أمداه الخير المرسلين عليه وآلى آله صلاة وسلام من رب العالمين نكون بها من أكرم الخادمين وإيال عبد الله تعالى وخدم رسوله صلى الله تعالى عليه وسلم محمد ابن محمد ابن أبي بالله حفظه الله تعالى في الدارين هو بقى وتعالى دانا بمسكن تبان الله تعالى بجاه ممدوح صلى الله تعالى عليه وسلم هام أحد أسر وثلاثمائة وألف من هجرية من لم يسكن مدوين في مسكن ذلك إلا إباد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون mbokki jullit yi mbokki taalib yi mbokk yi nga xam ne nii yéenay bàyyi xel seen rajo Baol Média FM fii ci diwaanu Mbàkke Bawol tabla caabi xale wi dëgmal dëkk bu sell ba di Touba ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkam jullitam di leen ziara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan suñu kàddu fekk ñëpp ci jàmm mbokk yi di wax ne ñëwatañu seen émission yóbbu la suba talaata bu ni ak àllarba ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Souran taalib yëpp Cheikh Saliou Mbacké waaye itam Ibrahima Khalilullah kal ñëw ci wàllum xarala gi wàllum xam-xam ak lépp loo xam ne nii luy jariñ ab jullit la waaye ci noonu ci la ñuy nuyu bu baax a baax ak ziyaara Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir xalifatul haam li tarixete Muridiya Mbàkke Balla di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéen ji nga xam ne nii moom la am ci liggéey lislaam saa borom subhaanahu wa taala defal ko ci la kawe njort te ñu yàgg ko ànd ak moom bi barakati Cheikh Saliou Mbacké di beral na bu baax a baax ak ziyaara sama sëriñ sama sang sëriñ Cheikh Mbacké ibnu sëriñ Saliou ak njabootam gi yëpp rek di leen nuyu bu baax di leen ziyaara ñoom itam di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm mboolem njabootam si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gi yëpp maa ngi leen di beral na bu baax a baax te di leen ziyaara ñoom itam di wax ne yàlla na yàlla gën a yàggal taxawaay bi njabootu maam Cheikh Rahim Fall mu ngi leen di bëri nuyu bu baax di leen ziyaara ñoom itam di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm bu baax a baax a baax waaye mboolem fu ci waaye mënta nekk ci kilifa yi diini ci moomee la borom bi subhaanahu wa taala ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax Mouhamadou Diop Thiat jiitu kër gi di ko bëri nuyoo ak ziyaara te di ko ñaanal bu baax a baax ci doole Cheikh Saliou Mbacké saa borom subhaanahu wa taala doole ko taxaw zaahiran wa baatinan moom mboolem personnel ba nga xam ne nii ñoo bootu ci gannaawam ñëpp mboolem fu ci waaye mënti nekk ci organes yi Baol Média yi ñoo ngi koy beral nuyu bu baax di ko ziyaara mbokk yi incha allah rabbi ñëwat nañu seen émission yóbbu la suba comme ni leen ko waxee woon talaata ak àllarba bu ne ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Souran yeneen bisi ngeen ci ànd ak Oustaz Diagne Faye muy alxames jàpp aljuma
samedi dimanche Mouhamadou Moustapha Bachir waaye mbokk yi tey danañ ñëwaat àndaata yéen ci sóotu Yaasin muy njëriñ yu am solo lool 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 loo xam ne ni mbokk yi jullit bu ne man nga cee jariñu man nga cee jariñe jullit bu ne bu ci ne man nga cee jariñu man nga cee jariñe mbokk yi xam ngeen ne alxuraanul karim njëriñal kese la njëriñ lu àndut ak loraange la alxuraan moom bu kenn la wax ne alxuraan moom lor képp koo xam ne nii jilee nga ci moom loraange rek xamal ne loraange yu jooja ci yow la bàyyi ko waaye bàyyikul ci alxuraanul karim benn ci nu ngeen ko jëfandikoo te du yoon kon alxuraan mu ngi noonu téere ba rabbi subhaanahu wa taala bu tedd bi téereem bu màgg bi téereem bu sell bi téereem boobu nag ñu tànn ci benn saar da ci waxtaan ak yéen su jeexee incha allah rabbi ñu continué waat ci beneen saar waaye itam dañ leen ubbil antenne bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 wala 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 moom itam ba léegi mën ngeen ñu si jot 88 628 81 08 ñaari contact yooyu incha allah rabbi boo si jaaree dañ mën a jot waaye mbokk yi bu ñu demee ba deuxième partie bi jeex ñaareelu partie bi danañ ci ñëw incha allah rabbi ci weer wi ci njariñal weer wi waaye itam ki nga xam ne ni ku tudd weer wi sa xel dem ci moom kooku mooy kan Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké radiyallahu anhu mbokk yi amul benn jullit boo xam ne ni day sa xol kañaan nekku ci te doo tudd weeru doo tudd weeru rajab te sa xel demul ci Cheikh Mouhamadou Fadal loolu nga ne la lu suñu borom subhanahu wa taala def ci moom ci kenn danañ ko leeral incha allah rabbi loolu moom nga ne la suñu borom la kenn mënu ci dara rawatina ñi nga xam ne ay julli lañ te sa fa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul ndeysaan xam naa histoire yu xóota ngi si biir waaye itam njëriñil kese moom weeru rajab ba soo ko tuddee rek sa xel dem ci koor incha allah rabbi ci kanam tuuti danañ ko yaatal kon xaaj bu njëkk bi tey dañuy waxtaane suuratu Yaasin ak li nga xam ne nii xam nañ ko ci ay njëriñam ndax dama lay wax ne alxuraan moom ay biir la tey Seydina Ousmane mën na andi benn laaya wax ci loo xam ne nii Cheikh Ibrahima mi toog sama pegg mosu koo dégg waaye itam Cheikh Ibrahima mën na andi ay laay yoo xam ne nii ay njariñam ci biir Yaasin man mosuma koo xelmati ba koy dégg sax loolu lépp nag ci coobare suñu borom la subhaanahu wa taala ci ay ngëneelam la ci njëriñ yoo xam ne nii téere bu tedd bi am na ko kon mbokk yi incha allah ku ci am loo xam ne ni yitti nga ko leerlu rek soo jaaree ci 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rabbi dañ la ci mën a gindi ndegam soxna borom bi subhaanahu wa taala kon nañu def mooy ànd yéen ci njëriñam suuratu Yaasin incha allah rabbi قد استنار بنور من الأنوار سهلت ربي بالمختار ثم بهم أن يسلب اليوم أني سنب والهار سهلت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يروا من خفالي دهر أسرار سهلت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يقاربني بسوء قرار سهلت ربي بالمختار ثم بهم أن لا تروم جنابي في خد النار سهلت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يواجئني بالمكر مكار سهلت ربي بالمختار ثم بهم أن لا يقادهني بالخدر خدار سهلت ربي بارك الله jërëjëf sëriñ ndongo Caam ci xasida gu am solo gi waaye itam jërëjëf sëñ Ibrahima Diop ci wàllum xarala gi ba mbokk yi dañu mën a seetaan ci àdduna wërgal këpp ci mboolem jumtukaayu Baol Médias
benn muy Facebook wala muy YouTube bi xam naa incha allah rabbi yàggatu dara téye rek Instagram yooyu yëpp dañu ci mën di bàyyi xel kon mbokk yi démb ñi ngi yemoon ak yéen ci gannaaw bañ tàmbale ci suuratu Yaasin ñëwoon nañu yéen ba àgg ci innama tunsira man tabaxa shikra wa xasiya rahmaanu bil xaybi fa basirhum bi maxfiratin wa ajrin karimin waxoon nañ leen képp koo xam ne yaa ngi koy wirda wala nga am benn jafe-jafe boo xam ne mi ngi ci yow lu mel ni mettitu xol wala zaytaane di jaxal sa xol da nga koy bind fukki yoon ak benn bu ko defee nga teg ci li nga xam ne ni moom lañ la waxoon wala sax day mel ni day waaw ñu ngi jéggul mbokk yi day mel ni kon foofu la ñu war a tàmbalee laa jubloo wax foofu la ñu war a tàmbalee day mel ni kon foofu la ñu war a tàmbalee ndax démb fi ñu yemoon mooy laaya la boo xam ne nii waxoon ne leen képp ku koy bind wala nga koy wird ngir seytaane jax-jaxa sa xol sa borom subhanahu wa taala dana la dimbale ci lool gannaaw bañ jeexalee loola léegi liñ ciy tegaat mooy koo xam ne nii itam yaa ngi ñuy topp ci njariñal suuratu Yaasin ñu waxoon wa sawaa'un alayhim anzartum am lam tunziru laa yu'minuun juróom-ñaari yoon tàkk làmmiñ du la mën a yàqal dara incha allah rabbi ñu waxoon la ayab innama tunzira man tabaxa shikra wa xasiya rahmaana bil xaybi fa basirhum bi maxfiratin wa ajrin karimin ku yor métti du xol wala saytaane di jax-jaxal sa xol da nga koy bind fukki yoon ak benn takk ak li nga xam ne nii mooy masala bi ajib yaa xar yaa ilu bu ko defee baat bii dañu la ko ijjil ndax yow mi ñuy seetaan nga mën koo bind da ngay def xayin defaat ñaari xayin def laa su boobaa su ko bindee ba pare nag na ko def ab téere incha allah rabbi takk ko sa borom subhanahu wa taala dana ko dimbale ci lu bari loo xam ne ni doon na ko tiit waaye itam su boobaa da ngay bind sa tur ci digg ba bind li nga xam ne nii mooy aaya jooju ak tur yooyu mu wër li nga xam ne nii mooy téere bi incha allah mbokk ñu bàyyi ko xel bu baax a baax leen andi la ci njariñal suuratu Yaasin njariñal suuratu Yaasin mu ngi noonu ay njariñal kese la gis nga Yaasin damay wax ne même lii ñuy wax sax boo ko mënut fexeel ba jàng 41 Yaasin ñeent fukki Yaasin ak benn ci benn jotaay su la neexee lu jiitu ngay jàng suuratu Yaasin ci benn jotaay jàppal ba sell nga julli ñaar rakka bu ci ne nga jàng ci inna anzalnaahu benn yoon su la ko jot gi may ak cawarte gi nga def ko 7 fois wala 14 fois waaye même boo ko jàngee benn yoon baax na dañuy wax ne lu baax moom lu mu gën a bëri baax waaye da ngay fexe ba tënku fenn tey jii su ma la joxoon sama caabi ne la demal ci néeg bi nga tijji ko soo jaawale ñaari néeg yi pour mu tijji ko dana jafe ci yow loolu waxuma la soo jaawale ñaari néeg yi waaye caay bi boo ko dugalee su àggu du tijji bu ëppee du tijji kon foofu itam ñu xam ne sekkare la tudd am na benn sew-sew bu ci ne waaye lii mboolem lu ma leen andi rek comme ne ko suñu deesee waxee ci annonce bi jàppale leen loola incha allah rabbi dama leen andi lépp ba mu leer ci yéen lépp loo xam ne mën nañ ko leeral ci antenne bi rek incha allah rabbi jàppale leen dañ leen ko leeralal ba mu leer ci yéen wadrib lahum masalan ashaabal xariyat isjaal mursaloona mu ne aaya jooju de ku ko saxal di ko sikkar limub jaysun nag suñ ko waxee sa xel dana demaat ci saxaaba yi muy seen njàmbaarte ga dana yàlla buñ nekk fii di wax ñoom am nañ ci wàll wu mag a mag te lépp loo xam ne nii doomu aadama day nga ab jullit yaa ngi ko nekk di ko jaamu sa borom subhanahu wa taala ñoom danañ ci am santaas ndax lan man naan entreprise bi nga xam ne nii moo ngi dox ñoom am wàll
ci junni ak lu teg wala ñetti junni ak lu teg wala ay junni mbokk yi looloo ngeen suñu borom subhanahu wa taala rek moo fa teew ak yërmandeem ak kàttanam ak sañ-sañam ak man-manam ak dogalam loola moo tax lii demee nii ñetti téeméer ak fukk ak ñett ci loo xam ne nii ay junni la mbokk yi loolu du caaxaan de waaye xeex lépp nag seen diini jaraloo leen kon da nga am beneen maramam mu muy tooñ ndax lan moom ba mu jógee ci daara ji ba léegi dafa sëgg rek ci téere xam-xam yi di gëstu xam-xam kooku di ko tooñ naan ko yaa ngi ci xam-xam mu ne ko waaw mun nga xanaa da ngaa jàpp ne adduna moom lépp ay téere la ndeysaan la tax ma koy tooñ di ko wax loolu mooy ak gëstum xam-xamam ak bëggam lu baax ci xam-xam mbokk yi mën nga util ku la liggéeyal mu lay liggéeyal ngay am muy am waaye gis nga xam-xam boo koy sàkku ci ka nga koy sàkkoo dala koy jàngal ngir yàlla te yàlla rek tax wala nga koy fay te boo koy fay il faut nga am tuuti koom-koom moo tax kon xam-xam boo ko sàkkoo ba am ko bu ëllëgee mën nga di ko jàngale ba pare di ci am yàlla di ci am yaali loolu ñu naan yàlla am yaali man nga ci tedd àdduna man nga ci tedd àllaaxira géej ñu jëm mbokk yi ko ñu bàyyi xel ne xam-xam daal lu am solo gi mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19kaayu Bawal Média yi mbokk yi de xam naa ne damay wax ne jumtukaay yi duñu bëri waaye ku si jaar ci Bawal Média info incha allah rabi boo commentaire dinañ mën a gis commentaire yi incha allah rabi ndegam sam na borom bi subhanahu wa taala mais nag jumtukaay yi dañoo bëri moo tax am na si yoo xam ne ni mën ngaa jaar commentaire du ma la gis ta ci benn rek ci laa mën a kosarantiwu
تاب مسربه لكنه من خليج البل أختار أتل ماه ولا كالوبل منسجما ولا تجار ندى بالماء أمتار ساق الملاذ الذي أرجو نجاة به دنيا وأخرى فليت له جار هو الذي هيق جسمي عن زيارته لكن لسان له كالقلب سوار له ألا لوجه الله دين سنن مستحسن كلها من يوم يختار وهو النجيب الذي في وذ خلقته وخلقه خيلة أصجاء وآثار ولم يجه من سوي الإفلاخ والبلخاء بسجء وسهر مما آذى مسار baarakallah jërëjëf sëñ Ndongo Thiam ci xasida gu am solo googu jërëjëf baarakallah waaye itam jërëjëf Ibrahima Khalilullah mi ñu nekkal ci wàllum xarala gi soxna Kodou Sène nu ngi lay nuyu baax di la ziara di la wax ne nafiyo nu ngi lay ziara baax di ñaan suñu ko da fekkale si jàmm ak mboolem sak famille ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu baax di la ziara Oustaz Diagne Faye ñu ngi koy nuyu di ko ziara di ñaan suñu ko da fekk ci jàmm Mouhamadou Moustapha Bassir ñu ngi ko ziara baax Cheikh Abdoulaye Sow mu ngi lay beral na yow di la siyaare macha allah barakallah ci daara ji ci liggéey bu am solo bi ñu ngi lay sant baax di la gërëm di wax ne day bàyyi bëgg na ci yow ñu ngi ñaanal baax suñu waajur gërëm na sax borom subhanahu wa taala dolli ko fekk fa mu nekk yërmande ak njéggal ngeen dolli ko ay ñaan baax mooy itam ndeysaan ku baaxoon na te bëggoon lu baax lool nga xam ne ba ñu ne ci daara ja ay Moussa na jógee ci daara ji ñëw mbaa jàmm moo la andi loolu lay njëkk laaj nga ne ko jàmm la waxtaan moom mbaa nekk ko fa di nax sa bopp laaj la foo toll kooku yàlla ñu ko yàlla fayal ndeysaan damaa dem ba rëcc sax man li nga xam ne nii daal la ma waroon am ci xam-xam dëgg day mel ne dafa des dama ko xeeb lool waaye nag loolu la ñuy wax ne xam-xam moom loo ci am rek gën koo xeeb da ngay gën a bëgg a doolee ko rek kon mbokk yi ñu continuer ba léegi di ànd ak yéen ci njëriñal sortu Yaasin waaye itam man ngeen a ànd ñun ci téléphone bi ci 88 6 28 19 05 88 6 28 19 05 88 6 28 19 05 88 la 6 28 19 05 88 6 28 19 05 88 6 28 19 05 incha allah rabbi ku ñëw rek dañ la mën a ubbil nga mën a jàll si incha allah rabbi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 comme nañu ko waxee woon da nga am ay gént wala itam da ngaa bëgg tàbbi ci mel ni mbir bëgg ku la ci defal ak leerlo incha allah rabbi da ngaa bëgg a sanc barab da nga am ci yeneen yoo xam ne yaa ngi ci mbokk yi bëgg am ak géndeeku mën ngaa jaar ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 muy bu mag jokkoo gi 88 628 19 05 incha allah ku ci jaar rek da nga mën a am ak géndeeku fii ci Baol Média incha allah ngeen ànd ci ak seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sourang waaye itam di beral nañu bu baax a baax di beral nañu bu baax ak siyaara soppe Seydina Ousmane Sourang groupe WhatsApp mu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara fu ci waaye mëntu nekk daal sëriñ maam ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara soxna Maram Sourang Assu si ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaara ku ci mel ni soxna Fatou Cissé sëñ Paate Seck ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara man ngeen ñoo seetaan ci Baol Média info incha allah wala Baol Média 24 incha allah rabbi kon foofu bu ngeen fa demee rek ci YouTube bi da ngeen ñu mën de seetaan incha allah rabbi
ci àdduna wërngal képp ku ci am ay gént ko ci bëgg ko xoolal bëgg tàbbi ci mel ni mbir incha allah boo jaaree foofu da nga mën a am a géndee ko ci 88 628 19 05 loo am na da ngay tàbbi si jotaay bi loo am rek da ngay mën a jot incha allah woote bi seerul loolu tam ñu bàyyi xel baax ndax ñu bëri bëri fu ñu gisee 88 rek dañuy jàpp ne daa seer ba àgg ci loolu mbokk yi kon aaya jooju wala aaya boobu mu wax la soo koy sikkar incha allah rabbi dana waral sa borom subhanahu wa taala jéggal say bàkkaar te kenn ku ci ne bëgg nga borom bi subhanahu wa taala jéggal say bàkkaar del wér du loolu wadrib lahu masalan ashabal qaryati isjaal mursaloon ku koy saxal di ko sikkar li mu jësun muy ñetti téeméer ak fukk ak ñett sunu borom subhanahu wa taala dana la jéggal say bàkkaar insha allahu rabbi jasakallah xeyran jërëjëf de cheikh ñu ngi lay nuyu baax di la ziara Mouhamadou Diop Thiat dasaan ku bëgg lu baax la ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara mooy itam di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm mbokk yi mu ni ishaartana ili musnayni fa kasabuhuma fa asasna bi saalisin fa xaaloo inaa ilaykum mursaloon mbokk yi xanaa ku suñu borom subhanahu wa taala jéggal say bàkkaar ba pare nag da nga bëgg loo xam ne nii da lay yokk lu mel ne dépasse yomb la lu mel ne sa kër gi gën a am tawfeex ndax say bàkkaar bu ñu la ko jéggalee nag te kër gi neexu day bàkkaar day daal di taxawaat ndax lan da ngay dem di xont rek lenn lu ci ne nga yaakaar daam ku la ko teg te kenn fekk kenn teglu ko su borom subhanahu wa taala léegi nag ngir nga mën a mucc ci lool da ngay jaar ci yoon wi ñu lay wax sa borom subhanahu wa taala dana la mën a musal mën laa musal mbokk yi mën ngeen ànd ñun ci téléphone bi ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 leen dimbali maam yi waaye ñuy mën di woote maam yi dañu bëgg woote waaye sët buñ ci woo damay jàngi rek jàngalal sa maam ni ñuy wootee fexe ko wooteel bu ko defee moom itam day am soxla nag maire Touré ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare ishaar salna ili musnayni fa kasabuhuma fa hasasna bi saalisin fa xaaloo inna ilaykum mursaloon ajib yaa samsa yaa ilu yaa